quart de finale Salli Mor ngembulu ñuul li Xeeru Tefess Mor ngembulu weex li ya amateur ke fi amateur ke fi anu kontaan nañu le anu bokkam ngel le ombulum aja sama grand Pape Sarr bëgg naa la kontaane la ndeysaan la demee ñoom fo bële lu mel lamb ak la mu lamb Xeeru Tefess gisal li Xeeru Tefess ñu déglu arbitre Xeeru Tefess a maafa gisal li a jale anu ne Laye Ndangane sa waja la Laye Ndangane waja la Laye Ndangane waja daan na Laye Ndangane